alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ibadallah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yi, ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonanteem, noo ngi leen di nuyu, di leen fàttali tey fàttali sunu bopp li ñu fi bàyyi te mooy jëf, te suñ borom ne xalaxal mawta wal xayaata lu tax li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amala. jëf jooju bokk yi yépp al amalu kulluha ashbaahun wa ajsaam. jëf yépp ay jeneer la rek ak jëmm, lu nit di jeneer la ak jëmm, waaye lay tax mu am njariñ mooy mu amuk ruuga nag mooy wujubi sirril ixlaasi fiiha, te mooy bu ko ak sellal duggee jëf ja nag léegi am nag ruux. moo tax laa qiyaama li amalil badaniya wal qalbiya illa bi wujudihi fiiha. moo tax jëfi yaram wi ak jëfi xol yi du mën a taxaw sëpp wala mu am njariñ bu ci ak ruu nekkul. lan mooy ruu gi? mooy si sellal ga. moo tax bokk yi bu dul loolu rek wa illa kaanat suwaran qaa'ima wa ashbaahan xaawiya la ibrata fiha. moo tax subhanahu wa taala di wax ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu ddin. moo tax bokk yi al ixlaas te mooy sellal ak dëggal dana nekk ci ibaada nag ñaar la. ibaada sa digg ak sa boroom ak jëflante bi ngay jëflanteeg nit ñi, ixlaas dana ci am. àgg na ba ci sax bokk yi xaritoo relation yi sax al ixlaas sellal da caa baax. àgg na yemul foofu sax, gën naa sori, waaye ba ci bëgg ki ngay bëgg moo xam góor la wala jigéen kum ci mën a doon, nga dëggal ko te sellal ko. la nga fas ca xol ba dëppoog la ngay tudd ca làmmiñ wa, la ngay tudd ca làmmiñ wa itam cër yi di ko jëfe. ñett yooyu ci la ñuy sukkandiku ne yow mii kat sellal nga. kon bokk yi loolu nag la ciy joxub takk mooy pas-pas dafa laaj ixlaas ba tey. lépp looy gëm nanga ko dëggal te sellal ko. moo tax ñu wax ne bu dee ci bëgg moom ak ci ay moroomam dañ naan jëflante kenn du ko maanaam relation ci boppam kenn du ko xiyaas ci yàgg gu mu yàgg. sa digg ak nit lu mu yàgg bu ndee natt kenn du ci nattu bi yàgg, waaye dañuy natt la ngeen jëflante ci lu baax ak la ca dëggu, ndax loolaa ci am njariñ. diggante bu yàgg te amul njariñ, jëflante bu rafet amu ca, amul njariñ, kenn du ca xiyaas dara. moo tax ñuy wax ne ak xaritoo bu doonoon ab dëkk, caabeem mooy dool ak sellal ak kóllëre. moo tax ñépp bu ñu dajee nit di wax ñépp danañ la dégg, waaye sa xarit bi sellal moo lay déglu, moom rek moo lay déglu. loolooy tax mu di la gën a xam. moo tax ñi xam sellal dëgg dañuy wax ne as-saada al-xaqiqiya dëgg texe wala réussir boog ci àdduna du caayo yi ne la nga doon sàkku nga am ko la nga doon mébétit nga ne ko céex téye ko. déedéet, loolu du dëgg réussir. waaye daal walakin tataxaqaq as-saada bil ixlaasi wal wafa. réussir dëgg daal yaa ngi koy ame ci lépp looy def mu sell ba ca njobbaxtal la. su boobaa loola moom kenn gënatu laa réussir ci àdduna. kon nag bokk yi gis ngeen ne bépp jëf bu àndut akuk sellal mënta jur aw yiw, ndax wa bihi turfahul amal. ci sellal ci la jëf yi di yëkkatikoo. wa bihi yatafaadalul umal. jëfkat yi ci la ñuy gënante. ku la gën a sell jëf moo la ëpp barke
ca jëf ja moo tax jaam bi du njëkkantee jëf waaye day fexe rafetal la muy def ndax rafetal googi kat ci la ndam nekk. moo tax am na benn mag moo xam ne da doon liggéey di liggéey ba jege retraite kilifaam xool ko yërëm ko ndax mag la amutu njaboot ak yeneen mu fas ci ab xolam ne day tabax kër gu yees may ko mu daal di koy woo mu ñëw mu ne ko dama bëgg xam naa ne sa retraite jege na waaye dama lay kër gi da nga koy tabax bu àggee moom mooy sa retraite ma door laa fay sa àq ak sa yelleef nga dem mu daal di kontaan ndax la mu cay amee waaye nag mu liggéey ko liggéey bu gaaw itam nag liggéey boo xam ne wóor na ko ne ko sellalu ko ndax paraxee na ko yàkkamti ko la ca war a dem defu ko ca nam war a melut noona ba kër ga àggee mu jël caabi ya di ko indil borom bi mu ñëwee jébbal ko caabi yi mu ne ko comme que da ngaa tàqoo woon ak man ba jege retraite ma amoon yéene yi may la kër gi nga defaral ko sa bopp ma may la ko daal di yëkkatiwaat kër gi jox ko loolu lañ cay jàngate mooy nit ak jëfam loolu lañ ciy jàngate maanaam li nga jëf moom la suñ borom di delloo kon war nga koo rafetal bu baax a baax kon nag bokk yi jëf li muy baax rafetal ga moo ca am solo moo tax ñu ne wa aslihu ahmaalakum dee leen defar seeni jëf wa saxihuha bil ixlaas te ngeen koy wéral ci ak sellal te ngeen wéral seenug sellal ci seen wicc min al xawli wal quwa boo déggee ñu naan laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim ab jullit loolu la war a gëm laa xawla déet pexe wala quwata déet kàttan ci lu dul yàlla da ngay jëf waaye na la leer ne lay sotti ak lay baax ca jëf ja doo ca dara waaye yow jëf ak rafetal rek la war kon jëfal te rafetal la ca des nga bàyyi ak yàlla loolu mooy yaa ngi defar jëf ji waaye yaa ngi defar itam sellal gi yaa ngi wéral sellal gi moo tax sunu boroom wax ne ku def loolu day dana màggal duunal dana rafetal sa mujj te dana diisal sag pay bis ba ñuy peese jëf ya inna alladina amanu wa amilu salihat inna la nudiic ajra man ahsana amala yàlla ne du ma sànk képp kuy rafetal jëf moo tax jëf ju baax nag day tegu ci ñaari charte lay tax jëf ja baax ba noppi yàlla nangu ko ba noppi it ñu ne jëf ji rafet na ci ñaari charte ci lay teg charte bu jëkk bi bokk yi mooy nit ki ci boppam li mu jëf set wicc ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala xaalisan li wajhillah li ngay def yàlla rek a tax nga di ko def laysa fihi shaa'ibatu shirk daram rax ci ak bokkaale du ca am wala nga jublu ca kenn kudul yàlla kon ñu jànge ci ne kon jëf bala ñu koo nangu day set wicc doon ngir yàlla te daray bokkaale itam bokkaale nag buñ ko waxee du caagéenu ne diw yàlla la déedéet du lool rek jëf ji ngay jëf boo ko jubloo wan keneen rek def nga ci bokkaale ndax yaa ngi koy wan keneen ku dul yàlla loolu nag mooy yàq jëf moo tax loolu mooy charte bi njëkk chartum ñaareel ba jëf ja na tegu ci lu baax it lislaam da koo tënk amul dara lu baax loo xamante ne nii boo ko génnee diggante ñaari feggoy alxuraan yi bu génnee loola rek baaxatut bu génnee addis it baaxatut kon lu baax du nit kee koy fental boppam maanaam daal na génn ci alxuraan wala ci addis wala lu bàyyi ko ci ijma bokk yi loolu mooy jëf ju baax moo tax jëfi yaram wi itam day topp jëfi xol li nga fas ci xol bi moom la cër yi di jëfe moo tax mbiru saayir dafay topp it mbiru baatin moo tax ñu wax ne li ci xol
mooy feeñ ci cër yi ndax saayir mooy seetu baatin moo tax woykat ba joxe ci misaal mu neex a xam ne dalaa'ilul xubbi laa taxfa ala ahadin ka xaamilil miski laa yaxfa ida abiqa nee na day liy tegtale cofeel du nëbbutu ku bëgg feeñ moom la wolof naan ku man di jaayu waaye itam ku laal gëttug misk yaa feeñal sa bopp moo tax lu nekk ci xol bu ko cër dee jëfe du bett kenn dañuy xam ne li ngay jëfe rek mooy dëgg ci yow moo tax alxuraan leeral ñaari charte yooyu soññee ci ne balaa ahakay man a aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun dellu waxaat ne fa man kaana yarju liqaa rabbi falyaamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada waaye dellu waxaat ne fa'budillaha muxlisan lahu diin xanaa kon lii ñor na yàlla xanaa kon jëf ta sellal ko ñor na yàlla ndax li mu rot ci ay aaya bari na lool moo tax bokk yi fa man axalla bil ixlaas fi l amal yuaqab wa yurad alayhi amaluhu képp koo xam ne say jëf sellal jóge na ca ñu delloo la jëf ja ba noppi mbugal la ca ndax fala thawaba inda allahi lil muraa'ina bi amalihim xata walaw kanat fi l ibadati wa taat moo tax yàlla nee na ameelu mag pay kuy njissal ci ay jëfam doonte ci ak jaamu la wala ak topp yàlla subhanahu wa taala bokk yi daal kon ndekete al ixlaas mooy mucc al ixlaas mooy set wicc ci ay tilim ak i taq-taq moo tax gis nga ni suñu boroom wax ca laaya ja ne wadkur fil kitaabi Muusa tuddal ci sa alxuraan jikkat yonent yàlla Muusa innahu kaana muxlasa waxut muxlis de muxla daf bi fatxi laam bi maanaa muxlas ay mubarra'an min ad-danas wa naqaa'is al-bashariya tuddal ci téere bi Muusa ndax moom kat dañ koo tànn ku ñu tànn nag yaa ngi koy amee ca sellal jëf ba yàlla mujj la tànn nga dem kon da ngay njëkkee muxlis laam gi ngay njëkk a maas ci suuf di sellal ba xëy di muxlas waaye boo nekkul muxlis lu mu yàgg mënoo nekk muxlas da ngay njëkk a sellal ba yàlla tànnal la boppam illa ibadaka minhumul muxlasiin alladina istafaahum allahu waxtaarahum wa amal muxlis al muxlisin alladina axlasu al amala li wajhi llahi subhanahu wa taala wa qasadu bi amalihim wajha llahi subhanahu wa taala wala boog ibtigaa mardatillah kon mbokk yi bu ñu nax suñu bopp moo tax yonent bi wax ne sellal mbóot la suñu borom nee na mbóot la ci samay mbóot dama koy def ci xolu ka ma bëgg kon mbokk yi mu mel ni la Yaqub as-Suusi waxoon ne saa yu nit ki ne day sellal ba seede ak sell ne jëf ji sellal na ko mu seedeel ko boppam sellalam jooju aaja woona ak sellal ndax nit say jëf doo ko ràññeek jëfi keneen da nga koy jëf te yàlla tax ba noppi waaye bul yaakaar ne say jëf nag moo gën yeneeni jëf nang ca rafet njortu rek te jëf ko te yàlla tax la ca des yàlla moom nangu nga teg ko ci loxol subhanahu wa taala moo tax li imaamu Junayd waxoon am solo nee na al ixlaasu sirrun bayna allaahi subhanahu wa taala wa bayna al abd sellal am mbóot la bu dox ci diggante yàlla akub jaamam nee na malaaka xamu ko ba di ko bind waaye saytaane xamu ko ba di ko yàq waaye bànneexit yëgu ko ba mën koo dévier moo tax li gën a metti ci bakkan te gën a naqari bakkan mooy sellal ndax bakkan da caa amul ab cër li ngay wax ak a jëf ak a dox lépp yàllaa tax loolu lépp nag diggante boobu bakkan dalay mere lool ndax yaa ngi koy rey te moo ne mi ngi bokk ci yow waaye yaa ngi koy rey te moo ne kat bokk yi bari ngeen di ngeen gis lu bari nit xolam ak xelam di jax-jaxee la koy def mooy dafa sellalutu ku sellal sab xol tàqalikook jax-jaxee moo tax mag ñi fa ñu nekkoon dafa sori lool ku ñuy wax bokk yi Sahlu benn waay nee na man dey dama dugg ci ku ñuy wax Sahlu ibnu Abdillah bisub ajuma
nee na moom nit ku baax ki nee na maa dem seeti Sahlu di nit ku baax di nitu yàlla ku baax nee na ma seet si ko ndax waxtu ajjuma la te war nañoo julli ajjuma ma ne naa jaar ca moom waaye li ma jaaxal bëggoon koo laaj ba xam nu muy def ak ajjuma ndax fi ñu nekk ak fa jumaa ja nekk doxu bis la. nee na bi ma nee tegg sama tànk ci néeg bi rek xool sama ndeyjoor daal di gis ponkalu ñanguur ci biir néeg bi nee na may tegg bi ci des ndànk daal di koy tegaat ba ca des ndànk ngir bañ jaan ji yeewu walla mu yëg ma. nee na ba ma defee loolu Sahlu daal di may yuuxu ne ma toogal te nga dugg si ne ko udxul laa yabluxu ahadun lu mat a bàyyi xel a ngi nii laa yabluxu ahadun xaqiqatal iman wa ala wajhi l ardi shay'un yaxaafuhu mu ne ko amul kenn koy am dëggi ngëm li féeg yaa ngi ragal dara lu nekk ci kaw suuf te moo ne ñàngur mi ci biiru néegam la nekk te moom ragalu ko moom mi dugg si di ko seet si ragal moom la ñu tontu loolu bokk yi bu jaan duggoon ci fii ñu toog day jumaa ji dana tasaaroo lool waaye li am solo mooy ragal yàlla. gis nga li Sëñ Tuubaa wax nee na wa haythuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. saa yoo ragalee yàlla mii kenn lu yàlla bindati dana la ragal ndax Sëñ Tuubaa ci boppam moom xàmmeewul gaynde nit xàmmeewul segg nit xàmmeewul lenn ak lenn. ku ñuy wax Serigne Moustapha Ceytu di doomi maam Cheikh Anta borom Gaar fekk na Serigne Saaliw këram doon ko ziyaar si sëñ Saaliw ne woon bu kenn agsi biñ ko nee sëñ Moustapha ngi fi mu ne moom rekk na ñëw bi sëñ Moustapha ñëwee sëñ Saaliw ne ko fii nga ma fekk de bi sëñ bi di door a sañ ci Tuubaa fi la toogoon ba gaynde ga di dàq sàmm ba dawee ba ñëw ba àgg ci ba gis sëñ Tuubaa daa daw làqatu ci ginnaaw gaynde gi dafa freiné ñaari tànkam ba fi mu tegoon ñaari tànkam dafa def ñaari pax. lu tax sëñ Tuubaa dafa ragal yàlla. boo ragalee yàlla sa borom lépp ragal la. moo tax bokk yi nañu góorlu bu baax ci ragal yàlla te sellal suñu jëf. nee na ma ne ko tey de la ajjuma te fii ñu war a jóge ba fa ñuy jullee de doxu bis la guddi. nee na Sahlu daal ne nëkk ci sama loxo ma gëmm xeppee ci buntu jumaa ji. nee na ñu daal di dugg julli ba noppi. nee na nag ma gis nit ñi di dugg ko génn ma ne ndekete ahlu laa ilaha illallah kathir ñooñ ñiy wax laa ilaha illallah bari na lool waaye wal muxlisuuna minhum qalil ña ca sellalkat ñu néew la. ku mel ni Sahlu mii daal jafe na. wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah al azim lii wa lakum wa li saa'iri al muslimina ajmain.